alhamdulillah mi ngi sant yàlla comme ni mu yelloo ci dëggi-dëggi cant donte nag maqaamam sant ñu bari yegguñ ci sant nag ñaari xeeti cant moo am sant goo xam ne dañ koo tënk xaydu ko te moom la alquran di waxee ak ñun toujours ndax xam na ne yàlla pour ñu yegg ci dayoo cant ci moom yombul moo tax alquran fu muy tuddee sant rek danaan alhamdulillahi lam cay teg maa ngi sant yàlla mi nga xam ne noonu la alquran di waxee waaye sant yàlla ci xaal bu mu mën a feeñoo jaam bi maqaamu moom ci la war a taxaw walaw ne ñu bëy yegguñ ci di julli ci yonantu sallallahu alayhi wa sallama yonantu mi nga xam ne yàlla santaane na lu nekk te deful ko waaye lenn la def ba pare wax ay tànneefam na def leen ko mu ne yéen ñu nga xam ne ñu ma déggal ngeen te baax lool dee leen julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam te julli ci yonantu foor na fooraay boo xam ne nit ki mën naa juum ci def lu safaanoog li yàlla bëgg bañ sippi jëfam ba mu nekk en zéro waaye bu ko yàlla mayee sens mu doon julli ci yonant kooku moom du ci bokk moo tax neen bëri di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam te julli ci yonant bu bëree mu nangu bu néewee mu nangu jaamu yàlla bu nekk yàlla limité na ko jumaa jii ñuy julli mënuñu muusa ko waane ba def lu ëpp ñaari rakaan buñ ko tayee mu yàqu bu fekkee tayuñ ko danañ ko sujjóotal ak lu mën a doon ci xeeti jaamu yàlla yi buy koor 30 jours gën caay bëri aj nit mëntu osé ba aj ci weer bii ñu nekk waaye tabaski rek lu ne dañ koy limite ci jaamu yàlla lu dul tudd yàlla zkurullaha zikran katira ci biir tudd yàlla googu nag bokk na ci li ci gën a foor mooy ci julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam te nit ki booy julli dañ laa jàppaloo mbaa ñi tiim loolu julli ci yonent amul loolu donte boo jàppee tiim mu gën a baax même booy julli dañ laa tànnaloo fu laat julli ci yonent amul loolu kon neen bëri di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nag moo nekk jëmmi yërmande ba ku baax ku nekk ci moom nga baaxee moo tax ñu baax ñëpp ku nekk tuddee na boppam daafal ci yonant da nga gis kii di wax ne man bindaan ab yonantu laa kii na man nangam ab yonantu laa ku nekk di xeñtu mbaax moo tax mbaax ku ko am ku nekk ci yonantu rek nga ko mën a amee moom la ñu yàlla joxoñ qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah te yàlla fonk na yonantu fonk boo xam ne wax ne wallahu wa rasulu ahaqu an yurduhu boo bëggee ngërmande yàlla nee na sama ngërmande ak ngërmande yonantu ñoo gën a yellu ci nit ki mu sàkk te boo jàngi arab da nga gis ne an yurduhu la wax te lañ miinoon ci luga arabiya mooy an yurduhuma mu jël benn demir bi boole leen moo ñaar moo tax ku gërëm loo yonantu yàlla gërëm la yonantu moomu nag moo amoon benn xarit bu nekkoon biir Madina ci moom di wane ne da koo gëm nekk ab naafiq alquran tuddee ko mushrik mu dem ba wóolatul boppam fekk mos naa defal yonantu mbaax yónni doomam ne Muhammad ne ko na ma jox ab yéreem ci mbaaxam mu jël yéreem jox ko te xam na ne gëmul yàlla mu bàttaliwaat ne bu ma faatoo na ma jullee na ma taxawee sallallahu alayhi wa sallam mu faatu ci mbaaxam ak yërmande gi ko yàlla defal ba xamal ñu ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin mu ñëw taxaw nar koo julli Seydina Omar ñëw opposé wu sallallahu alayhi wa sallam taxawee rek Seydina Omar puus ko na ko ku bon kii nga xam ne luñ mos a daj ci coono ak ci wuruj moo ñu ko teg ba am na sax ñu wax ne yonentu dem na ba mer nar koo dikkal am na ñu wax noonu sin tuuti alquran ñu wàcc yàlla ñoo participé ànd ak sidna Omar na wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi
na ko yow yonent sallallahu alayhi wa sallam bul taxaw mukk ci néew ak koo xam ne ni ku gëmul yàlla la te bul dem ci robam te bul ko ñaanal njéggalab yàlla in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir allahu lahum ñun ñii tey ku fi sa xalifa toogoon wala sa sëriñ toog nara def loo xam ne nii gisoo ko islaam waxeewul ko noonu nga opposé wu est-ce que ñeme nga ko yonent mi nga xam ne mooy sëriñ ak sëriñ ci ba ko loolu dalee Sidna Omar dafa ñëw taxaw yemu tax ci taxaw de waaye bu yonent naree taxaw kabar da koy puus fa sallallahu alayhi wa sallam loolu li muy jàngale ñun ñëpp ñi ngi bàyyi xel ci semaine bi am ci koo xam ne dëkkandoor la woon ak ñun génn àdduna te nekkul jullit amaana diine chrétien ci la nekkoon alquran daf ñu aaye ne bu leen ko ñaanal yàlla njéggal alquran daf ñu aaye ne buy dund man nga koo ñaanal yàlla jubal ko buy dund bu xewlee woola ca man ngaa dem buy dund man ngeen di seq bépp relation boo xam ne àdduna nangu na ko te diine bañu ko waaye nag bu faatoo comme nekkutoon jullit amoo sañ-sañ ànd ca koor ba fekkee rob ga amoo sañ-sañ tum ñaanal ko yàlla njéggal yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam am na lu mel noonu yàlla da koo tere alquran nam ko waxee mu ne Ibrahima dem na ba denc ba set wecc ñun nag da ngay gis ñii maslaa tey feccee masala yi ci mbedd waaye loolu la ñu alquran wax maa kaana linnabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin mu ne walaw kaana za qurba sax la wax donc dafa nekk sa rak mbaa mu nekk sa baay mbaa mu nekk sa yaay mbaa mu nekk sa sœur ak ku mën a doon bu ngeen bokk diine bu faatoo doo ko ñaanal yàlla njëggal bu faatoo doo dem ca rob looloo waral nag bu faatoo te fekk ne bokku leen diine du ngeen donnant dontu sa baay la wala dontu sa yaay la wala dontu sa doom la nga tudd Muhammad mu tudd Paul wala nu mën a tudd bu kenn ci yéen faatoo kenn ki du mën a doon morom ki ndax ixtilaafu diin dafa bokkoon ci mawaani al irsi kon islaam loolu la ñuy wax ñu bàyyi ci xel bu baax buy dund nag lépp lu ngeen seq mën nga koo continuer mën nga koo ñaanal yàlla njéggal mën nga koo ñaanal yàlla jubal ko waaye amoo sañ sa ñaanal ko yàlla njéggal bu fekkee ne nag da ngay wax lu tax comment kooku laaj ko yàlla ñun nag lu ñu wax lu nekk ñu indi suñ xel jàpp ne xel mu rafet la yàlla moo ñu bind sàkk ñu gën ñoo xam suñ bopp te moo ñu wax ne lu mel nii bu amee dee leen si jëfandikoo lii laajuma leen ci xel mu rafet laajuma leen ci xel mu rafet kon ñu bàyyi ko xel noonu bu baax nen topp yonent mooy jëmmi njub ci màndu ci njub ci xam ci tabe ci bëgg jaamu yàlla yi ci lépp loo mën a def yonent mooy sewnde bi nga xam ne ñëpp ci moom la ñuy jëlee ndax mooy poste central bi ku baax ku nekk ci moom nga jëlee moo tax booy buur jàngal yonent naka la gouverner woon aw nitam sama xel dem ci Ceerno Souleymane Baal muy mag mu baax radiyallahu anhu nekkoon koo xam ne dafa jàng ba am xam-xam jee ko fi dem Mauritanie jàng fa ba jëlee fa xam-xam bu yéeme gis ni ñuy notee nit ñi mu métti ko mu ñëw indi révolution ci Sénégal dëkkoon Fuuta mujjoon ñëw nekk Pire nekk fa sëñ daara ak ñeneen samp fa dawlatul islamiya moo tax buñ nekkee fii di wax leneen dañoo ragal rek gis nga suñ réew mi bu fekkoon ne ñeneen ñoo fi ëpp du demee ni mu demee waaye nag ñun ñàkk nañ fayda ba nga xam ne buñ ne dawlatul islam ñu tiit te yàllaa ñu ko rëddal buñ ci jaaroon nekk ci njub am noflaay buñ ci jaarul duñ mos a nekk ci noflaay Ceerno Souleymane Baal radiyallahu anhu ba mu demee ba wóolatul boppam te kumu si ñun war na bàyyi xel bis boobu mu ne bu fekkee ne faatu naa moom moo nekkoon buur bi ci jamono jooju bu fekkee ne faatu naa xool leen koo xam ne ni imaam lay doon bu màndu njiit bu màndu màndu bu ko yàlla waxee mooy mbir mu nekk nga teg ko palaasam loolu mooy màndu waaye bu mu yem ci màndu kese mais na nekk ku dëddu mooy loo moom jël ko loo moomut amoo waroo ci am benn xememtéef waaye na nekkatum ku sàmm
nga xam ne bu la alquran joxoñee fay na bu fa yegg doo ko jege koo xam ne nii du dajale àdduna ngir boppam ngir personnel am rek waaye day nekk njiit di liggéeyal population am te lépp lu muy dugg aw nitam a tax man ndax suñ njiit yi ñu ngi ci loolu kuñ ci fal ministère wala député am ñu la topp di la jay naan say ndey ko liggéey boo xamoon lay responsable bi da ngay tiit ci yàlla ndey ju liggéey mooy lan mooy ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba bàyyiwut fi dërëm waaye tey fu ñu ko tuddee nga foog ne mu ngi dund loolu mooy ndey ju liggéey waaye du xaalis bu bëri de ñun nag jàpp nañ ne ku tekki rek loolu mooy ndey ju liggéey du noonu mu ne kooku bu ngeen ko falee mu ngeen dem ba si kanam gis ne mu ngi dajale alal ngir boppam folli leen ko na ngeen ko folli ñu ne ko waaw buñ ko naree folli mu ne na ngeen ko yee ko xamal ko na ko du nii bu fekkee bañ na folli leen ko bu fekkee bañ na xeex leen ak moom te bu bañee génne leen ko réew mi loolu la wax moo tax ku ñuy samp mu nekk imam bu nar a jiite nit ñi neen ko xool ci qualité ci jikko ak fu mu mën a dëkk nag bu fekkee jikko yi ak xam-xam bi matee na ko fal leen buy ministère bu mën a doon bul xool ne sama waay la mbir mu nekk jox ko waayam waaye bu ko jox sa waay buy président ak ku mën a doon nit ñee yam ëppoo leen njàng dañoo am ci yow yaakaar jiital la bu fekkee jubal nga fa lillaahi alhamdu boo jubalut nen la yee na la jubalu la bu fekkee bañ nga fetteerlu nañ xeex ak yow boo ko waxee ñu ne révolution loolu la islaam wax bu leen ragal yal na yàlla defal ñu dégg ak topp déggloo ñu njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lépp luñ ci dégg yàlla nañ ko jëfee yàlla nañ dund islaam dee ci islaam dund ci ngëm yàlla dee ci ngëm yàlla yàlla nañ bëgg mboolem bindee fi yàlla yi yal na yàlla booleñ si ñi nga xam ne lu rafet rek la ñuy gis si jaamu yàlla yi booleñ si ñi nga xam ne duñ gis mukk lu ñaaw si jaamam yàlla ci barke alquran barke yonent yal na yàlla aaral ñu suñu réew yal na yàlla aar Sénégal aar ñuñ Sénégal yal na yàlla jubal suñuy kilifay diine yal na yàlla jubal suñuy kilifay aada ñaar ñi buñ jubee rek réew mi jub buñ dëngee réew mi dootul baaxati ba mukk loolu la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax yal na yàlla jubal suñu kilifay diine jubal suñu kilifay aada boo ne jubal suñu kilifay diine am ko toll fële téye gémmiñam waaye amul ku mucc ci ñun juumti yonentoo ko wax ku mucc ci yéen juumkat la gën ci juumkat yi nag mooy kuy tuub dellu ci yàlla rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.